maam nee na gàllaaju jaam mooy xol bu rafet. léegi gàllaaj nag buñ ko waxee à 80% mooy protection, mooy bu nee nit am na gàllaaj mooy mucc na si dara, bu ne nit am na gàllaaj mooy am na lim doon yóotu. Parce que gàllaaj bi lay musal wala bi lay mosal li nga bëgg ci loxo kenn la nekk, muy loxo yàlla. Léegi njabootu yàlla mooy ay nitam, lan fan la nit ki di fexe ba bëtu yàlla di tegu ci moom mu nekk protection, mooy xol bi rafet.